ni leen ko waxee woon ñu seen Buzz Actu ba léegi nii tey nag ñi nga xamante ne ñi ngi fi nga xamante ne moo di fan Las Palmas fi nga xamante ni moo di Guédiawaye ni ma leen ko waxee woon sànq ci commencement émission bi suñu rési tey dem nañ seet li nga xamante ne moom la Bébé Ndossa indi ci li nga xamante ne moo di répétition yi tey nag ma tax ak kenn koo xamante ne bi kenn la ci Bébé Ndossa bokk ci staff bi bokk ñu bëree bëri macha allah muy Matfou ku ko xam-xam sama diggante man ak moom nee woon naa ko dinaa fi ñëw ba ma fi ñëw dama ko fi defal surprise dama ñëw fekk dem këram fekkuma ko ma ñëw studio fi nga xamante ne fi lay répété Matfou ma nuyu la nga nuyu waa Sénégal. waaw salaamaaleykum Bamba salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum téléspectateurs Somo TV donc man je me nomme Matfou chargé de la communication de Bébé Ndossa donc gars yi ñu ngi si liggéey bi comme ni nga ko waxee je m'avais dit que je m'avais promis que ni ñu fi ñëw mais je comprenais pas par surprise donc du coup des surprises nga ñu defoon le matin nga ñëw weesuñu et ça fait plaisir donc loolu noonu di leen sant di leen gërëm ak ñëpp ñi nga xamante ni yéen sa équipe bi nga xamante ne équipe technique et tout donc voilà quoi. bu ñu bëggoon xam si relation ak ki nga xamante ni moo di Bébé Ndossa fan la commencé. waaw Bébé Ndossa mën naa ne bu ñu xamante yàgg na yàggul donc duñ ko comme ni nga ko waxee sànq comme ci interview bi et tout Bébé Mbaye Whatsapp son manager kooku il est tout pour moi ñooy defandoo lépp xam nga Taïga aussi chargé de la logistique booy bi et tout mooy tout ce qui est logistique affaire yooyu moo koy gérer ci Bébé Ndossa mooy Taïga c'est mon ami aussi ku ma xam-xam Taïga xam Mbaye Whatsapp dañ ko bañ ba le trio la ñuy woowee donc c'est une relation bu nga xamante ni yàgg na donc du coup bi ñu ñëwee waxtaan xam nañ ne man aussi sama domaine communication la xam nga donc am na lu ma ci xam lu bëree bëri am na lu ma ci yàlla may ñu ne mat dañuy ñëw ñu on va former benn staff bu nga xamante ni day soudé wu ñu ànd liggéey pour boy bi du coup noonu la ñëwee naturellement après boy bi aussi mu nekk xale bu neex a liggéeyal quoi parce que man dama la koy wax ñun musique yàgg nañ ci xam nañ ci kenn dootuñu ci nax mun na way respecté na nit ñi il est sympa cool modeste bien et stylé aussi nekk nit bu nga xamante ni ku ko gis da nga koy bëgg Guédiawaye yëpp nangul nañ ko li nga xamante ni moom lay def donc du coup liggéeyam ak ñun jafe na jafewul donc noonu la demee après ñu toog waxtaan ñu aussi ñu waxtaan comme des intellectuels wala comme des xam nga cultivés ñu waxtaan mu ne du coup moom pare na aussi pour ma charger communication parce que depuis bi ñu koy def ba léegi rëccuwuñ ci dara quoi suñu xamante daal noonu la demee c'est hasardement la ñëwee quoi voilà. donc damay faral di dégg ñu naan rien n'arrive par hasard donc Matfou domaine bi mu nekk nii daf ko maîtriser ku dégg Matfou turu Matfou fu mu jógee. Matfou ci musique la doon yëngu kon donc xam nga musique bu baax a baax moo tax tey Bébé Ndossa ak ki nga xamante ne moo di Mbaye Whatsapp xëcc la nga ñëw toog seen côté pour xam ne war nga mën a liggéey ak ñoom donc sa diggante ak ñoom relation bi yéen en famille naka lay demee. waaw Matfou ci musique nekkul sax ci musique la doon yëngu ci lay yëngu ba léegi man Matfou ku ko xam ne musique dafa ça fait partie de mon sang donc sama traite la bokk donc ñi ma xam yëpp franchement le nom Matfou ku ko dégg rek sa xel mi ngi dem ci bon musique la doon def voilà am na musique bu mu doon def ñii may seetaan peut-être dinañ xam bu baax suñu ma gisee du coup loolu yàqul dara suñu liggéey dañuy nokk ci production audiovisuelle aussi dañ ciy liggéey communication ma la wax léegi donc on gère pas mal de choses loolu yëpp sant yàlla la donc daal comme ni ma la ko waxee ñun on est en famille soo ñëwee fekk ñu kër ga doo xàmmee kii mooy kii mooy kii donc ñun ñëpp suñu parents yi ñun ñëpp ñoo dëkk ñooy fanaanandoo di yeewandoo di defandoo lépp donc je pense que liggéey boobu su amee rek day doon benn travail en bande benn bloc bu nga xamante ni day nice pour liggéey bi day yomb si ñun quoi parce que famille la donc sant loolu nag tam yombul quoi sant yàlla la bu baax a baax parce que soo bis dafa xaw a doy waar soo ci nekkee di nga dégg lu ne dinañ la wax lu ne mais ñun yàlla dimbali nañu ko on a une famille bu nga xamante ni on est une famille bu nga xamante ni tey kii bu waxee lii peut-être du ñàkk ngeen wax peut-être kii du d'accord parce que idée yëpp mënul di niroo mënul di tolloo aussi mais suñu waxtaanee rek à chaque fois pardon dañuy juboo donc loolu mooy jëmale suñu liggéey kanam te franchement ñi gis liggéey bi aussi ñi nangul loolu xam na ne ñi ay nit lañ te ñu set loxo lañ donc dañuy créer affaire yu bëri suñu dëkk suñu gox fi ñu dëkk man bon de passage man je suis au Bawol man bon ku ma xam-xam ne entre Mbacké Touba man foofu laa dëkk mais yàlla dafa def bu ma sama jàng moo ma andi woon Dakar may jàng depuis boobu léegi aussi maa ngi fi di gérer lu may gérer et tout loolu noonu yëpp sant yàlla la aussi quoi voilà. donc temps yi passé damay gis benn logo bu ñuy lancé ci internet bi réseaux sociaux yi ma gis ñu def mat.com loolu lan la. waaw Matcom la sax agence de Matcom agence de communication la ñun ñoo ko créé donc man j'avais eu l'idée moo wax ko waxtaan ci ak gars yi comme nu mu demee en famille ñu partagé idée bi voilà agence de communication la mi ngi fii nii di Guédiawaye donc du coup gars yi ñu ngi liggéey dañuy liggéey ci production audiovisuelle communication lépp marketing affaire yëpp dañ ciy liggéey ay artistes yu bëri nag dañuy seet si ay nit yu bëri koo xamante ni dafa am produit am bu ñu war a bëgg a lancer et tout loolu yëpp communication ak marketing dañ ñuy seet si ñëw ñu waxtaan ci parce que on est des gens yu nga xamante ni dañu jàng yàlla dimbale nañu ba xam nga ñoo ngi suñu ay licence jàng nañ taay ko koo xam ne franchement crack la Mbaye Whatsapp aussi noonu Matfou noonu ànd ceeg aussi ay xale yu jigéen ñoom ñëpp ñu ngi si liggéey bi donc voilà quoi équipe la Matcom la groupe Matcom agence de communication la quoi pour dire agence de communication la Matcom donc la moo tax ñu choisir Matcom tuddee ko Matcom. waaw Matcom ñu bëri bu ñu ko waxee dañ ne ma waaw boo lire déjà ça fait allusion à mon nom mais bon
le nom mat c'est pas quelque chose bu nga xam mat bu ñu ko waxee en wolof mooy mat lu complet quoi lu complet parce que soo nee mat en wolof mooy loo xam dafa mën ñu ne Bamba dafa mat comprendre Somo TV dañu mat mooy que ni seen liggéey jaar na yoon ñu ngi koy teg si yoon te dañu complet foo leen woo mën nañ fa wuyu donc loolu moo indi le nom mat bu dee sama ci définition bu ma la mën a jox boo xamante ni daal bu mënul ñàkk la donc com bi aussi mooy communication mat.com donc G bi nga gis mooy groupe Matcom noonu daal la ñëwee voilà loolu mooy signification moo la si mën a jox quoi pour l'instant voilà. tey Somo TV ni mu ñëwee ak par surprise jékki saa rek ñëw gis la nii donc ci commencement émission bi ngi ñëw ñu ngi ñëw fekk la nga yore sa mburu xam nga doon dugg affaire yooyu yor benn mburu bu ndaw quoi affaire yooyu noonu donc seen relation ko laaj naa la ko léegi ci début bi ci répétition yi comme ni nga ko waxee sànq nii donc gis nañ sànq li nga xamante ne bii moo di répétition yi am ngeen matériel bi et tout ça affaire yooyu noonu et tout ça donc yéen a ngi pare pour le 27 wala le 28 le 27 décembre ravin incha allah yéen ngi pare seen événement bu mag boobu ak waa Somo TV naka ngeen koy waaje waaw événement bi ñu ko jàppee mën naa ne yàgg na yàggul parce que loolu aussi foog ma taxaw ci tuuti wax ci événement moom yombul ku ko wax xam ne bon dem ci ay mariage ñu woo la parce que sant yàlla la aussi Bébé Ndoza bu mu commencé mën naa ne ci 1 an la toll mais mën naa ne Guédiawaye amul chaque jour suñu téléphone yi day toj mbay wërsëg bi nga xam mooy ménager bi numéro moom la ñuy joxe partout chaque jour day wuyu ba day sonn loolu sant yàlla la du question dama taxaw fii moo tax may wax lu ma neex c'est pas ça donc booy bi amul mariage bu ñu joué Guédiawaye te duñ ñu woo chaque jour yàlla xam na ne dañuy benn jour sax mën nañu joué ñaari programme 2 donc samedi da koy joué dimanche te loolu yombul ci artiste boo xam jeune talent la laa ko mën a woowee mais ñun xam nañ lan mooy capacité am xam nañ lan la mën ak lan la mën a apporter musique du Sénégal quoi donc di ko wax gars yi yëpp ñu bàyyi ko xel parce que booy bi day joué ba xam nga ñun dañ koy yërëm mais duñ ko yërëm parce que mën nañ ko yërëm comme mën nañ ko bañ a yërëm bi mooy xam nañ ne lii c'est pas facile ñu ànd ci nag ak équipe bi comme ni ma la ko waxee léegi staff bi gars yi di ci liggéey bu doy waar di wàcc terrain bi di xool yan affaire lañ mën a def pour apporter booy bi quelque chose de ko boo xamante ni de positif boo xam ne dana ko mën a apporter bon pour wax ci soirée bi le 27 dañ ko jàpp date bi au Ravin Night Club Ravin ko xam ne bon mi ngi Guédiawaye muy salle bu mag mun naa ne fii nii tey dugg nañ fi Taïga sama copain chaque jour da koy wax te il a raison dugg nañ fi pas mal de boîtes xam nañ boîtes yi nekk Dakar yëpp mais mënoo boo duggee ci boîtes yi salle Ndongo Lo salle bu nga xamante ni pour soirée man gisaguma salle bu ko gën a mag salle bu mag la donc ñun ci Dakar laa la wax boîtes yi nekk Dakar bu ma sax Guédiawaye boîtes yi nekk Dakar duggal ci salle yëpp nga xool salle Ndongo Lo pour soirée barki démb am na artiste bu fa tëgg Pape Diouf tëgg na fa donc kon nga war a xam ne kon du boîte bu ndaw du boîte bu ndaw barki démb. xam nga ne Bébé Ndoza sóoru na salle lu mag sax ñu chaque jour loolu la ñuy wax chaque jour dañuy romb mais Taïga mais Mbaye nu mu demee nii yéen booy bi ngeen jëlal salle Ndongo Lo salle bu mag boobu noonu est-ce que booy bi dina ko feesal mais ñun suñu liggéey ak lu ñu mën ak lu ñu xam nañ ko ñu waxuma sax fees mais dañu koy def guichet fermé incha allah parce que booy bi moom am na notoriété boobu am na nit yu ko bëgg ñun aussi ñu ngi liggéey boo xamante ni gëm nañ ne waxuma sax fees mais danañ def guichet fermé ba instant bi lu ma lay waxee ak yow nii tey on est le 23 3 jours moo ci des instant bi billet yi jeex na prévente yi jeex na tàkk donc instant bi jour ji lañ mën a xaar ak xam nga VIP bi pour ñu mën a ñëw pour dugg soirée su dul loolu franchement ñi amagul billet dama leen wax rek nañ bàyyi ba jour ji ñu ñëw parce que instant bi moom billet achevé na quoi jeex na vraiment donc voilà soirée la daal boo xam ne dafa bokk ci carrière booy bi ñu si woo ñëpp nag di si woo Sénégal yëpp di wax ñëpp nag ñu ñëw ñu assister booy bi xam qui est vraiment Bébé Ndoza vraiment.
waa mbokk yi dem nañ régie ba ñëw gis nañ la nga xamante ne moom la Bébé Ndossa Xessa wone léegi du ñu def lu dul continuer suñu émission bi léegi xaar ma jox Bamba micro bi mu continuer fi nga xamante ne foofu la yemoon ak ñun foofu la yemoon ak suñu invité bi nga xamante ne mooy day daw suñuy question léegi question yi waaw non di nga répondre question yi léegi Bamba continuer la moom maanaam fi mu toll woon si relation ak Thiat ak Sidi Diop. léegi Bébé Ndossa donc dañuy wax li nga xamante ni moom moo nekk tu vois man am na loo xamante ni jot naa ko ci xam soo ma waxul damay wax waaw Sénégal yëpp di dégg c'est relation ak ki nga xamante ni moo di Sidi Diop yéen ñaar lan la exact wax ñu. Bamba barki Serigne Bamba. jàmm rek lañ sekk maag moom. billaay. man moom li ñu sekk daa bari. billaay wallaay boobu loolu du way bi. billaay man moom footballoon loo nañ. dégg naa loolu. wax dañuy doon toog nii di waxtaan. barki Serigne Sallou sama gaañ la. billaay xëy na nag musique moo ñëw rek. ok mais bi muy def musique sax man maa ngi tëgg. d'accord ba muy def musique yaa ngi tëgg. léegi fu ñu déggee Sidi Diop dégg fa Bébé Ndossa. loolu yàlla moo ko def rek. macha allah ok léegi jamono yii nii am ngeen ay relation yéen ngi gisante yéen ngi déggante affaire yooyu noonu. non gën nañoo déggante nag. gën nañoo déggante. dégg naa Sidi Diop mas na la way. waaw. xëy na ma de. loolu fan la way man dégguma ko fenn. xew boobu nag xaw ma woon fan la. damaa toog rek ñu yónnee ma enregistrement bi loolu nag yàgg na. mais gën ñu ñoo gisee nag trop. ok kon mariage bi moo doon gisee fan yële. kon donc loolu day confirmer sa rataxaay sa diggante ak yow ak moom. sama artiste ñëpp laa segal jàmm ñëpp. ki nga xamante ne bi moo di nu mu tuddati sax ki nga bokkal koñ kii Mbaye sama xel day fàtt. Mandiaye Seck yéen ñaar yéen a bokk même koñ donc ngeen nekk ay concurrents yéen ñaar alors lan la loolu seen diggante noo ko mën a dundee da ngeen bokk ay fans wala.
non man ak Mandiaye nag bokkuñu ay fans. man ak Mandiaye moom. mais loolu naka la mën a nekk nan ngeen mën a nekk bokk benn koñ te bokku leen ay fans. xam nga Bamba. daam lu am. barki Serigne Saliou Mbacke man koñ bi ma dëkk. ñëpp laa sikkal jàmm ñëpp laa amal jàmm. Mandiaye sama xarit la. sama nit la man ak moom dañoo yàgg boobu du way bi tamit. léegi lan moo tax man xam nga lan moo ma jaaxal. yéen artistes yi da ngeen di am ay problème ak yéen ñi nga xam te mu ñooy seen ay concurrents suñu leen laajee par devant micro caméra ngeen ne sama xarit la te bu ngeen génnee def lu leen soob lu waral loolu. pourquoi dawrees bi lan la loolu. yow Bam boo ma xoolee rek yow xam nga ne man. xaw ma sax ay daw. barki Serigne Saliou Mbacke. ku ma ci jotaloon damay taxaw ne la maa jote kii. mais ñoom ñëpp su ma yéegee seen dañ may jox micro ma woy ba doyal. wàcc barki Serigne Saliou Mbacke. ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom ñëpp. xëy na nag musique ama musique daa nekk loo xamante ni. doo mën a dem fii. mu du mën a sax nekk. mais di nga sekk ak ñëpp di nga déggante ak gars yi man damay déggante ak ñëpp. dëgg la ñëpp laay déggante. dëgg la donc bu ñu waxee Sidy Diop kenn mënul wax Sidy Diop ci àdduna te mënoo wax Mbaye Whatsapp yaa ngi dégg ci relation ak Mbaye Whatsapp fan la commencé yéen ñaar fan ngeen xamante ba Mbaye Whatsapp nekk sa ginnaaw ji la ménager. non Mbaye. bañ xamante yàgg na. boobu woyu ma. loolu yàgg na nag. xaw ma ni sax dinañ dem ba daje man ak moom. damay def xawaare sama koñ. xawaare góor a ñëw Taïga. yenn xaritam. taxaw boobu man ak Taïga sax tamit demeewul noonu. Taïga ñëw taxaw. boobu man ak sama gars yi rek ñoo nekkoon. Taïga ñëw taxaw. après xëy Taïga woo ma. mu fi gis naa la ngay joué mais nice affaire yooyu après da ngay jaar gaale ñu waxtaan. boobu xaw ma ni sax Mbaye day ménager affaire yooyu. mais maa ngi dégg Mbaye. affaire yooyu noonu ma dem fa ñu toog waxtaan mag gars yi. gars yi jël ma jox ma Mbaye tamit def lu rafet. jël ma yóbbu ma ne ma ba may jël benn engagement damay dem ba sa yaay. toog sama yaay toog sama papa. tàggu maire bi ne ko demal ci sama doom la ñaanal naa ko. noonu. kon amoo woon problème bi ngay dugg ci musique bi ak sa ay parents. tuuti rek nag. ñoom boobu commencé gu ma waaye dama doon tëgg xëy na dama doon tëgg Umaro mu Cheikh Béthio. ok sama yaay di ma tere tëgg suñu waa kër yëpp. xamuñu ko. d'accord mooy tëgg ñu ne ma bàyyi tëgg bi. ma ne sama yaay bàyyi naa sama yaay toog un bon jour rek gis ma may tëgg ci télé bi di jël Umaro. ma ñëw sama yaay ne ma fan nga nekkoon ma ne ko maa ngi woon fii comme ndongo mu ne ma gis naa la ci télé bi ma ne ko du man de. mu ne ma gis naa la bàyyi tëgg bi. ñu woo ma réunion nag looloo neex. taaj ma dama kër gi amul géwél amul dara. li ngay def nii fan nga ko jëlee ma ne ko yaay bàyyi naa noonu. ma commencé di làqatu di tëgg. sama suñu caatu kër gi day ñëw sama yaay na ko Amaro mu ngi fële di tëgg. affaire yooyu wala ñu toog ay nit ñëw di naan man Ndoza laay seet sama yaay ne leen Ndoza dëkku fi Ndoza dëkk fi noonu ñu dem ba xam ne affaire bëgg naa ko nag quoi. ndax tuxuma sàccu ma. ba ma xoolee xam ne tamit dëgg neexul tamit. waaw yaa ma gën a xam bien dëggantaan. ñu xam ne ba loolu ñu dem ba xam ne loolu laa bëgg ñu bàyyi ma ci nag. ma ciy góorgóorlu. waaw dëgg neexul. ok donc ñu ñëwaat ci question bi nga ñëwee ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Whatsapp ñëw ci nga xamante ni moo di sa yaay booy ndax lan moo fa am foofu noonu. moom Mbaye xam nga nit booy jël boo nekkee xale. moo mag fukki junne boo nekkee xale. bi mu defee loolu nag damaa kontaan. daa jàpp ba sama loxo yóbbu ma ba sama yaay. toog na yaay kii mu ko bëgg a ménager. boobu boole nañ mag moom. waxtaan ak sama yaay. xam nga lu ku jël engagement rek moo koy def ak kilifa. am na ñoo xam bu nekkoon ñoom dañuy nekk noonu rek dem muy neex muy naqari muy neex muy naqari. mais daa ñëw bu suñu kër toog. parce que Serigne Saliou Mbacke. te jigadiwu ma nag. dëgg la jigadiwu la waaw loolu moom am na moom jigadiwu la mais. problème bi nga xamante ni dox na ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sidy Diop problème yi ñu am problème mu xaw ma sax exact problème yi lan la mais xam naa ne am nañ ay problème alors est-ce que yow doo séntuwoo sa diggante ak moom loo xamante ne bii ëllëg mën a yàq sa diggante ak moom ndax dégg naa fii artiste boo fi jàppale ngemb ko ba ñëpp di ko dégg su demee am xarit ñeneen yi xarit xaw ma nan laa ko mën a wala boobu wuti yeneen voilà di la influencer nga am voilà nga bàyyi ñi nga xamante ni ñoom nga nekkuloon démb sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Whatsapp mbaa loolu du ci am yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax nga jàng ci ki nga xamante ni moo di Sidy Diop. Bamba tukulóor xamul war tukulóor. xamul war. mais man xam nga sama àdduna la laa ci gën a bañ. ku ma def loo xamante waroo ma xaa def. man dama lay jox cër bu mu mat. mais boo ma defee loo xam ne waruma xaa def rek. boobu damay fi man suñu kër sax du ma fa wax. barki Serigne Saliou Mbacke maag jëmm jëy toog Papa Niang. man ak moom ñoo fawandoo xale ba nii. billaay wala man su may waay ba ñu yàgg tourné gis ko. barki Serigne Saliou Mbacke luy jóge ci man ak yàlla rek ko xam. barki Alxuraan day bàyyi liggéeyam di ñëw. mais comme li nga wax rek.
tukulóor xamul war. xamul war. non non mais boo ma defee loo xam ne waroo ma def. damay fipp moom. dëgg fa yàlla dëgg la. am noonu laa mel. waaw baax na ma jox sama sister Adama mu continuer ak yow ci question bi. musuma doon sa sama xarit xarit liggéey musuma doon sa maa ngi lay xarit faral lu garaaw nag ci waaw kon baax na léegi sànq Bamba bi mu jëlee micro bi dama dégg mu wax ko xamante ne mooy Omaro ñëpp xamee ko si wayu cant léegi yow sànq nee nga danga doon tëggal Omaro lan moo tax yow nga bàyyi li nga xamante ne mooy musique cant bi nga dem ci li nga xamante ne mooy musique mbalax mi pour am buzz nga xamante ne léegi buzz yéen artistes yi ndaw yi buzz rek est-ce que du musique bi dafa nekk loo xamante ne moo la gën a war a mën a lancer moo la gën a war a mën a dugal ci diapason bi ak ci buzz bi daal ba tax nga def choix bi nga def tey. xam bi may commencé dama ne chacun a son destin. barki Serigne Saliou Mbacké bu nekkoon dara xam na laay def dem liggéey. bàyyi cant bi. non cant gi xam nga. cant bi moom dañ ko teg de côté ñëw ci mbalax mi dafa mel ni mbalax mi peut-être ni mu lay may buzz di la sànni di na xale yi di fulaale di la challenge yu di la dafa ay snap xam nga nekkoon buzz rek dama yem ci dëgg bi non ndax dëgg bi xam nañ ma ci maa ngi doon fekk télé déedéet am parce que non nanguwuma parce que am na ay dëggkat yu bari yoo xamante ne ñu ngi fii kenn xamu leen yow ni ma la gisee ni jaaytaar nga man loolu xam naa ko déjà jaaytaar nga sa habillement rek wane nga ne que ne yow jaaytaar nga dëgg jaaytaar nga gis nga yow da nga tëdd non dëgg lu ma rek ak nga sànq li nga si kër neex na sànq li nga si kër moom macha allah léegi yow daal xam naa da nga toog dem tëdd ak sa ngeganaay nga ne man cant gi waaye na mooy loolu bàyyi rek ma kii bi comme xale jigéen yi buzz bi xale yi topp la loolu moo la si dugal Bamba jox kii mën naa Bamba sax Ndosa waxal non man defuma dara parce que sànq yaa ngi fi si kër yu am doole man su ma siy jiwul gars yi bu ñuy cant damay dem jàpp ci xiin yi bu ma la defee nii sama loxo yi da ngay tiit parce que lépp ay koor la damay tëgg xiin ba tey man dama déggoo li ma la wax laas damaa wàccee sama bopp man bàyyi fa laa barki Serigne Saliou Mbacké sama téléphone bu sonné woon léegi dama koy jël barki borom Touba ndax doo ko jël am na ñoo xam ne bu la woowee duñ jël. yow mii rek bu la woowee doo jël. ok waa léegi sànq dem nañ régie dem nañ fi nga xamante ne foofu mooy sa fi ngay dooree affaire yi mais est-ce que bi comme par exemple yow nee nga 2018 nga commencé bi nga dooree yàggul est-ce que am nga ay ñoo xamante ne ñu ngi lay jàppale financièrement. waaw am naa ñu may jàppale nag mais damaa bëgg ñu gën a dolli. ku ci mel ni Ablaye Banana doo may de saw jaawara ma kay may toog nga xam ne day jël alalam di ko def ci man. ak gars yi nekk sama ginnaaw gars yi daal bàyyiwuñu ma barki Serigne Touba. bàyyiwuñu ma benn yoon dëgg neexul. bàyyiwuñu ma benn yoon. mën nga ñu metti moo leen metti lu ma neex moo leen neex. léegi maanaam comme artistes yu mag yi nga xamante ne ñoom ñi ngi fi nekk ci Sénégal kan moo ci sa idole koo xamante ne vraiment kooku daal bëgg nga ko en plus yaa ngi koy imiter daal. Alioune Mbaye Nder laay dégg. Alioune Mbaye Nder sama waykat waaw. lu tax nga def choix boobu. dafa mën a way mais am nañu fi nekk ñoo xamante ne duñu Alioune Mbaye Nder ñu ngi dóor lu day wax pourquoi jëloo si la woyee bokkul woy daa bokkul Alioune Mbaye Nder lan moo la inspiré si ay woyam ba tax nga def choix boobu Alioune Mbaye li ma inspiré bari na boo ma woyloon Alioune Mbaye Nder dama koy way mas nga ko rencontré Alioune Mbaye Nder gisanteeguñu benn yoon gisanteegoo leen est-ce que mas nga am ak jéem a am ak moom ay contact comme lu mel ni ngeen jéem a gisee toog waxtaan wala defaguma ko ba tey xam na est-ce que xam na yow yaay kan non man li ma jàpp comme par exemple man su ma nekkoon ma ne man chanteuse la yow déjà yow choix boobu nga jël moom nga opté man comme par exemple man ma ne Viviane laa bëgg a imiter daal moom laa bëgg a rek dinaa def le tout pour jéem a am benn rencontre ak moom imité wu ma ko de imité woo ay woyam moo ma neex ay woyam moo la neex mooy sa idole daal man sama histoire bopp laa yor histoire Bébé Ndoza léegi yow sa plan de carrière lan la national international pourquoi pas international waaw dëgg neexul comme nii Bébé Ndoza mën naa ne ñu bëri xamuñu ko noonu pourquoi pas comme yow nee nga Alioune Mbaye Nder ay wayam moom ngay déglu lu bëri pourquoi pas mënoo jéem a def lu mel ne comme genre duo parce que Alioune Mbaye Nder macha allah ñi koy déglu Sénégal bari nañu pourquoi mënoo def comme genre duo comme yow ak moom puisque yow nee nga ay chanson ngay gën a déglu mu nekk loo xamante ne mën na la gën a lancer tamit. bëgg naa ko nag. barki Serigne Saliou mais yow bëgg nga ko mais yow dafa go benn effort parce que déjà yow yaa ngi ne Alioune Mbaye Nder moom ngay kii ay wayam ngay kii ba pare te yow mosoo def effort pour jéem a rencontrer Alioune Mbaye Nder dox dajala rek
dox ba dajala rek. ah déedéet man d'accord ma loolu parce que man su ma nee Viviane laa bëgg a xoy dinaa fexe dem ba ci Viviane ne ko yow kat dama la gis musique sénégalaise yëpp yow laa si gën a kii xëy na Nder bu seetaani émission bi Nder nag may woo rek ñu laal benn kii rek yaa ma gën a xam. ah non man li ma jàpp mooy da nga waroon a sos daal dem ba si moom. dinaa fa dem ah waaw ok. dinaa fa dem waaw d'accord amul problème. waa léegi mbokk yi nii lañ leen fi indiloon ci kii léegi damay bàyyi balaa maa tàggatoo damay bàyyi Bamba mu wax ay derniers mots. ok dama am juste question boo xamante ne bii donc moom laa waroon njëkkee sax ñëw sama xel instant yi. Bamba yow question yi rek ngay kii. dégg naa ku ñëpp xam benn xale bu jigéen bu ñëpp xam. yaa ngi dégg di feeñ ci télé yi chaque jour adduna yëpp xam ko chaque jour ko jëfee day gaare si buntu kër ak oto kooku kan la Bébé Ndossa. est-ce que du sama mag bu jigéen. sama mag bu jigéen sama benn mag bu jigéen bu dëkk fii Fadia. Bébé Ndossa xoolal wuy ma tontu sa mag bu jigéen kooku kan la kan lañ xam fii Sénégal yëpp xam ko fii sa mag bu jigéen bi kan la. sama mag bu jigéen. waaw. xam nga après naa la wax. non non wax ma ko fii directement ndax nit ñi soxla nañ loolu chaque instant dañuy laajte kii kan la kii kan la. lan la fi wut sax lañu wax ndax Sénégal yëpp xam nañ ko lan la fi wut. yow nekkuma ci yooyu Bamba yow ba ma xool xam nekk ci man nii laa gëm nii ma Bébé Ndossa man xam naa la ñëw naa sa ay soirée ñëw naa sa ay voilà ñi ngay tëgg yëpp macha allah da ngay sañse def ba mu baax sañse moom franchement par là faruma nag ah ñi ma dem yëpp franchement donc moo ci jël raw gaadu gi macha allah donc wax ñu kan ki nga xamante ne bi moom mooy ñëw sa buntu kër chaque instant xale bu jigéen boobu kan la yéen ñaaral na relation bi. aduna kontaan nañ ginnaaw bi émission bi ma tëj. Bébé Ndossa yow émission man maa la invité oui man maa la invité yaa ngi dégg mën naa tëjal sama bopp sama émission tontul ma sama question bi donc ñu ngi ci dernière minute yi tontul ma ci question bi après ñu Bamba gars yi dañuy wax rek loolu amul gars yi dégg naa aussi tamit xale yu jigéen yi dañ la toog fu ñu toll Bébé Ndossa mën a sañse bi la wala lan la affaire yooyu samay xarit lañ ñoom ñëpp parce que Serigne Sall lu ma xewle dañuy ñëw bàyyi li jàppoon yëpp ok Bébé Ndossa am na gel man saa yi am kii woogu ma nag ah bon dama nekk ci kii rek am nga gel dama nekk ci kii rek yow anamu gel bi fase ko nee na amul gel fase ko damay waaj a tax fan yi moom laay waaj a tax léegi Bébé Ndossa dañu bëggoon comme sama genre gi man mi nga xamante ne mosuma dégg souvent nga may auditeurs yi nga xamante non téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan télévision Somo TV nga ñamal leen tuuti ci sa voix. far yoole ñaalo gëy na ko daan jël ala yee Adama ma dégg mbi nga wéyal mooy laay la mbokkum yaayu Bébé Ndossa Ada bëgg naa la lool Ada fonk naa la lool mbokkum yaayu Xaadimul Xaadim Bamba man de bëgg naa la lool sama waaji nañu dugg ci biir léegi mu commencé Bamba macha allah woo galaajo aka yaroon ndeysaan njaay dëgg neexul ah macha allah voix bi neex na te ñu ngi lay gërëm di la sant parce que accueil bi macha allah accueillir nga ñu noo xamante ne accueil chaleureux ñu ngi lay sant de la gërëm léegi. le 27 décembre. mooy vendredi bi. voilà vendredi bii di ñëw waa ñi nga xamante ni ñoo di Somo TV dañuy ñëw couvrir li nga xamante moo di événement bi kon donc mbokk yi xarit téléspectateurs yi ni ngeen ko xaar fi nga xamante moo télévision Somo TV le 27 décembre Réveil ak ki nga xamante ni moo di Bébé Ndossa bu soobee yàlla di ci woon ak àdduna yëpp incha allah. léegi ñu ngi lay ñaanal merci beaucoup kontaan nañ si yow ñu ngi lay ñaanal yàlla fi nga bëgg a àgg ci sa plan de carrière incha allah yàlla na nga fa yàlla kii laal looy wax waa Somo TV balaa ñëw tàggatu. waaw di leen wax ni yàlla na ñëpp am jàmm. yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. dëgg neexul Somo TV. nañ dugg ci biir léegi commencé répétition yi. ngeen jël te dugal ñu waxtaanee ko. rek waaw jërë ngeen jëf mbokk yi kon émission baa ngi noonu jeex na maa ngi remercier sama caméraman bi di Somo Moussa Fatou technicien bi ñoom ñëpp groupe waa Somo TV ñëpp prochaine fois incha allah.